بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم ni ko bëcc des itam ku jëmbët sa bëgg-bëgg góob sa yiwati waaw ku jëmbët sa bëgg-bëgg bés dana ñëw nga góob sa yiwati maanaam dellu ci li ma leen waxoon ci lu neex du doy rekk waaw bi ci des itam mu ni ko doomu aadama bëgg nga omle mu ni ko waaw mu ni ko omle xam nga ban moo ci gën gaaw mu ni ko déedéet borom bi mu ni ko doylu mais ku ne la nga am bu la doyee omle nga waaye ku jël sa bët teg ko ci li ñeneen am jeex na loo am doo ko gis te loo amul wuti ko te mën nga ko wutee n'importe comment mu ni ko ak ban mu ni ko da nga bëgg a noppalu mu ni ko xam na ne àdduna kenn du fa noppalu mu ni ko waaye bëgg nga féex bokk mu ni ko waaw mu ni ko bàyyil kañaan ku bàyyee añaane nit ñi rek féex mu ni ko bëgg nga maa saf ndeysaan yàlla ni ko bëgg nga maa saf mu ne ko waaye borom bi yow rek laa bëgg nga ma saf la mu ne ko kon bàyyil jëw boo bàyyee jëw rek nga saf ma mu ne ko bëgg ngaa raw mu ne ko borom bi raw rek laa bëgg mu ne ko soril nit ñi ku sori nit ñi rek raw waaye kuy def fu nit ñi nekk ñu fekk la fa sa àdduna tukki mu ne ko ak ban mu ne ko bëgg ngaa dimbale sa xel mu ne ko bëgg naa koo dimbale kay mu ne ko tëjal sa gémmiñ mu ne ko ku tëj sa gémmiñ yafal sa xel waaye kuy def lu ne nga wax ko bés di ngay wut si nit ñi ñëpp daw la nga ne loo xew ñu ne xel mi newu fi parce que wax ju baree tax